non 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 gars yi non non gars yi nee leen man lii lu dëgg lii lu dëgg damaa génte non lii c'est pas préserve non Pro est en avant sur eux nom de Dieu mais il est toujours en avant sur eux mais gis ngeen li Pro teg te vidéo bi bi mu nekkee nag si prison bi la de ñu bëri dem yaakaar ne biñ ko barricadé de bi mu nekkee si biir la dëggoo aspect bu nekk def na si vidéo allahu akbar te ay waxam yaa ngi dégg mu naan ginnaaw bu bëggee mucc day bëri ay pax mu leeral na projet bi moom la ñuy jéem a sàmma mais pas jëmmam moom allahu akbar nee na jëmmam compté wul projet bi moo compté dégg ngeen de te nee na tamit bés bu ñu demee ba xañ ko candidature am da ngeen toog déglu ko te joxoñ maanaam ki mu joxoñ ngeen ànd ak moom ba pare nag ne ñi nga xamante ne suñu allié la nekkoon candidat ñu désister ñoo jàppale ka loolu yëpp est-ce que yéen dégg ngeen loolu non kii du nit moo tax élection yi julli fajar dem voté ji midi dégg ngeen Pro nee na midi ñu taxale ko ak ñoom waxul ay 51% 52% de moo nga sa 75%. allahu akbar waa gars yi waa man gars yi yàlla non kii du nit non wallaay asim kii du nit li mu wax yëpp ah moo tax waykat bi lu mu way juumul Pro ngay yeb ka seet soo ko yebee di nga xam ne xaw ma nan avancé toxo kali nag JS 1 la JS 01 stratégie allaw te nag Diomaye dañ ko war a libéré dégg naa ñi demoon démb si lii bi si dialogue bi dégg naa loolu lañ leen wax ñu ne dañ koy libéré waaye lii neexul fu mu nekk ni xol yaa ngi seddu guy billahi waa ji tey du nelaw kooku nguur si du nelaw tey non doo nelaw naa la ko doo nelaw tey allahu akbar gaa yi ngir yàlla dem leen jëli seen carte d'identité ñi war a jël seen carte d'identité ñi seen carte d'identité réeroon ñu demoon déposé génn na ñi bëggoon changer lieu de vote génn na ngir yàlla dem leen jël carte d'identité yi julli fajar dem voté ji buñ ko ëbbee 8 heures na rang bi toll fii ba Tambacounda midi ñu taxal ko ak ñoom sa suuf ñëpp a leen bàyyi ñëpp Pro yal na la yàlla jàmmal xool leen baat bi nu mu seetee ni baat bi duwee ak si këm bi ndeysaan ak leer gi si kanam gi ak balaa ja woy sa baat ma xool fees na